5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar ndax réew mi di Sénégal dafa amul yoon wala déet dafa am kumba am ndey wala kumba amul ndey loolu nag ab laaj bu samp la ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko njiital Pastef ginnaaw ay plainte yoo xam ne ma ngi koy déposé moom Ousmane Sonko nag di wax ne rek gisul benn résultat boo xam ne daan na koy am moom plainte ya nga xam ne rek ma ngi koy plainte ci ay conférence de presse yoo xam ne rek ma ngi koy def moom Ousmane Sonko nag di ko fësal di wax ne rek plainte ya nga xam ne rek ma ngi koy déposé nag amul benn résultat boo xam ne daan na koy am moom Ousmane Sonko njiital Pastef mu nekk loo xam ne nag doy na waar lool Ousmane Sonko nag di wax ne rek saa bu déposé ab plainte nag du gis benn résultat ci plainte boobee nga xam ne rek daan na koy déposé waaye nag moom tàyyilut benn yoon di déposé ay plainte ñi nga xam ne rek ñoo koy daal di tooñ ñu àddu wax ci beneen xibaar ka nga xam ne rek moo di Adji Sarr moomee nga xam ne rek moo fi tuumaaloon Ousmane Sonko wàllum viol ak menace de mort demoon na seeti ka nga xam ne rek moo di Cheikh Mahi Niass àndoon ak baayam bile demoon na siyaar ak seeti ka nga xam ne rek moo di Cheikh Mahi Niass mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci Sénégal ka nga xam ne rek moo di Cheikh Mahi Niass nag ñaanal ko moom Adji Sarr daat koy ñaaxa ci loo xam ne jamono ji nag daan nañ koy umpale ñu àddu wax ci beneen xibaar ba tey ka nga xam ne rek moo di Pape Djibril Fall jamono ji nag Sénégal yu bëri ña ngay jël ay photom di ko taf di ca commentaire di wax ne ki nga xam ne moo di Pape Djibril Fall dafa seex wala seexul a photo boo xam ne rek daa mel ni ko toog ci ak ndambar ñu jël ko rek di ko tëkkaleek photom yi nga xam ne bu njëkk rek ba muy campagne daan nañ ko photo wu jamono ji nag ñiy wax ne ki nga xam ne rek moo di Pape Djibril Fall daa teel a bëgg ak noos te demagul fenn moom Pape Djibril Fall njiital PDS jamono ji nag ku nekk rek yaa nga yëkkati say kàddu di ko wax ca photo yi nga xam ne rek dañu ko gis muy circulé ci internet bi moom Pape Djibril Fall ci ay vidéo ak ay commentaire ku nekk rek di ca addu di ca jëme say kaddu di jël ay photom di ko tëkkaleeg photo yu njëkk yi nga xam ne rek ba muy campagne doon na ko photo wu ak photo yi nga xam ne jamono gi nag mi ngi koy def mu am ak wuute nag am ñoo xam ne rek ña ngay wax ne ka nga xam ne rek moo di Pape Djibril Fall ba bu fi nekkee président nag du fi nekk ak noos lank bañ a liggéey ndax kat moom daa teel a bëgg ak noos